شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ñëwaat yéen ci naafila bis bi ci guddi fukkeel ak juróom benn. naafila gi ñaar rakka lay doon. rakka bu ci ne fatiha benn yoon, isaa sulsilati fukki yoon. képp koo xam ne julli na ko dinañ ko ci bindal tiyaaba ju bari, jéggal ko ay bàkkaaram yépp. te bu nekkoon ci njàqare yàlla suñu borom dina ko ñul njàqare la te na ko wattu ci balaa àdduna ak alaaxira ak yeneen njariñ yu bokkut ak yooyu. dañ jox dig daje ba suba insha allah. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان